asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax sawtul uqab tv la voix de Jaxaay ñi ngi woon ci téere bi ñuy wax al mu'jizatul qur'aniyya les miracles du Coran. Leçon tey bi nag toujours ñi ngi ci la théorie de Darwin mi nga xam dafa weddi ne yàlla bindul après dañoo jékki-jékki rek évoluer loo ne mu lay ko mais taxul dara sotti. mais buñ xoolee tey lii buñ xoolee at-taqniyatu fil ayni wal uzni rek technique bi nga xam ni moo nekk ci bët ak nopp ko la wax ne affaire dañoo jékki-jékki évoluer am par hasard kenn bindu leen loolu ku ko wax xam nga day wax li ko neex te loolu sax xel nangu ko. kon leçon bi mooy at-taqniyatu fil ayni wal uzni, la technique dans les yeux et dans les oreilles. bismillahi rahmaani rahim. xam nga Darwin am na ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne dañoo yàgg gëstu pour jéem a dooleel théorie bi ba koo dëggal. ku mel ni Lord Soli Zuckerman moom kooku wa huwa ahadu asharil ulama il marmuxina mi ngi bokk ci ñi gën a ràññeeku ci borom xam-xam yi nekk United Kingdom fil mamlakatil muttahida ci mooy Angleterre nga xam ne moom defoon na benn gëstu spécial bu yàgg lool depuis pendant 15 ans muy gëstu te ju di gëstu moom waa Darwin la mu mujj indi benn résultat mu dàq mboolem ñoom la ñu waxoon ne nit mi ngi jóge ci golo li ñuy wax as-sajaratul ailiya allati boo xam ne yan xadaru mi ngi bàyyi ko ci moom la bàyyi ko al insaan doomu aadama min sabihil lil xirdi ila insaanin bi saglihil xaali donc ñu ne doomu aadama ci golo yooyu la bàyyi ko di soppaliku jamono yi da muy soppaliku ba mujj nekk doomu aadama bii nii. nee na loolu l'arbre domestique boobu amul fu doomu aadama jaaroon romb étape yëpp passé ba yàgg mu nekk golo ñu ne dafa njëkkoon a nekk golo goo xam ni golo simple la ba yàgg mu dem ba yàgg mu soppaliku beneen golo buy jéem di liggéey ak di taxane ak togg ba yàgg mu soppaliku beneen golo boo xam ne nag day jóg di dox ak tànk comme nit ba yàgg mu soppaliku golo bu mel nii nag ba mu soppaliku nag nit carrément di dawal otoom dégg nga di togg ceebam dégg nga di dem école di jàngi di jiite ca jàkke ye di nodd ak di dawal avion. nee na loolu amul. Soli ma ki ñu wax Lord Soli Zuckerman ci United Kingdom nekk ab darwinien gëstu 15 ans moom nee na loolu amul. dafa mujj sax dem ne day jéem a dëgëral théorie bi mu wax ni dafa taalif benn li ñuy wax le spectre des sciences ay ceeñeeri xam-xam nee na yoo xam ne am na xam-xam la am na yoo xam ne du xam-xam mais nee na yi nga xam ni ci tooli xam-xam la kenn ku ne sànni ci bay sa waar muy lu am lu mel ni alchimia ak ak physique mooy les champs de connaissance. am na la connaissance de la vie ci wàllu dund, la connaissance sociale nee na yooyu moom xam nañ ne xam-xam la waaye nee na comme ba mu jéemee yooyu indi ay fossile expliqué gars yi nanguwuñ ko comprendre te parce que moo ko weddil boppam. nee na nag léegi dafay toxu la waxoon day tox mu ne nan taxilu moom moo wax loolu de moom Lord Soli mu nan taxilu min sijilil haqiqatil madiya dañuy toxu jóge ci l'origine de la réalité matérialiste. buñ toxoo dem foofu nag ila tilkal xuqul allati min al muftarat annaha min al ulum al hayatiyya léegi bu ko defee ñu jéem a indi loo xam nit ñi daañ ko comprendre. nee na ba mu demee foofu encore sottiwul mu ne léegi kon nañ dem ci loo xam ne du xam-xam loo xam ne nee na mafahimul madarik al xaarijat an nitaax al hissiyya gis nga de nee na day dem ci loo xam ni bu ko indee kuy gëm ku gëmut nga xam ne gëmoo waaye nee na tegu ko ci xam-xam parce que nee na loola muy indi dafay génn la 5 sens loo xam ne neegul nopp moo ko mën a gis dégg wala gémmiñ moo ko mën a mos mu saf wala bët moo ko mën a gis wala nga làmb ko mu nooy wala nga xool ko gis ko. kon lan la bëgg a wax yàlla de mooy li nga xam ne kenn mënu ko trouver ci les 5 sens moom moo ne 6e sens la wax alxasatu sadisa waaw
mu bëgg a layeen lu mel ne xam-xam astrologie nga xam ne baatin la moom li mu bëgg wax ñemoo ko tey moo wax li mu bëgg wax rek kon yàlla la bu lee amul kay li fekkee lee amul kon li am te bind lii kenn gisu ko kon yàlla la waaye fi ne comme que ñëg nañ ñoom duñ ko wax léegi nag lu mel ni taqniyatu fil ayni wal uzni rële dàq na seen théorie boobu la technique dans les yeux et dans les oreilles technique bi am ci bët ak nopp nit di dégg ak nit di gis loolu dàq na seen wax yi pour affaire jékki-jékki évoluer am par hasard ne yàlla bind loon dañoo jékki-jékki am su'aalun aaxaru zalla bila ijaba woy benn question boo xam ne resté sans réponse mu ngi nii kenn mënu ko tontu fan fi nazariyati tatawwur ci la théorie de Darwin ba léegi ñoom mënuñoo tontu question bi question boo xam ne yata'allaqu bil qudrati al-aliyya mi ngi aju ci la puissance supérieure allati tatamatta'u biha al-uyun li ñuy wax la jouissance nga xam ne bët kese mooy bénéfice bànneexu ci gis boobu ak nopp bànneexu ci dégg boobu nga xam ne kenn mënta liggéey loolu remplacer loolu rek dàq na ni affaire mën ñoo jékki-jékki évoluer dégg nga jékki-jékki rek soppali ko daal di am ba pare mën a gis di dégg ak gis ni mu compliqué wa qabla an nunaaxisa mawdu al ayni mu'jizatul qur'aniyya nee na avant ñuy discuter ci affaire matière bët sawfa nujibu bi ixtisaar dañuy tontu rek ci gàttal ala su'ali taali laaj yi mooy kayfa nara ñun naka la ñuy gisee waxuma xool de gis laa wax naka la ñuy gisee inna su'a ad-daw'il aati gis nga la rayon de la lumière rayon yi nga xam ni mooy waral leer yooyu day ñëw minal asya'i parce que boo xoolee benn affaire dafa am rayon bu cay départ ñëw ci sa bët rayon yooyu yenn akisu ala sabakatiyatil ayni bu ñëwee dafay affecté wu ci li ñuy wax la rétin mooy caaxu bët bi dafa am benn caax bu compliqué am ay couches yu garaaw bët am na lu mat 40 couches yoo xam ne benn bu ne am na looy liggéey moo tax bët mu compliqué la bët pour gis waxoon naa bi lii amee nag bi mu reflété nag daal di ñëw nag daal di tappe ci ratin bi ci caaxu bët boobu def couche yu bari yi waxoon naa tataxawula al isaatu fii nag al isaatu dawiyatu gis nga les radiations photogéniques yi dañuy soppaliku ila isaratin électroniyatin dañuy soppaliku ay rayon électronique ay signe électronique la ñuy soppaliku min xilalil xalaaya bu ko defee dañuy jaar ci biir cellules yi wa tasulu ila nuxtatin saxiratin jiddan fi jihatil xalfiye bu ko defee dañuy def contact ak benn point bu ndaw a ndaw ci côté derrière bu cerveau bi ñu koy wax boobu la ñuy wax dégg nga ci cerveau bi sama markaz ru'ya mooy le centre de la vision dégg nga place bi nga xam ne fi la gis nag nekk hadil isaratu al électroniyatu gis nga signe électronique yi bu ñëwee yaqra'uha ad-dimagh cerveau bi moo koy liir ala shakli suwarin bu koy liir day nekk comme ay forme ay photo moo def comprendre photo bi lan lay tekki photo bee def dessin bee am car bee lan lay tekki waaye nag baada silsilatin muaqqadatin min al amaliyat yi ci gannaaw benn gaam bu compliqué bu ñu tegale mu war ko liir benn par benn ci ay opération benn par benn mu door bu ko defee cerveau day comprendre les photo yee lan la ba tey yow miy dox yow xamagoo yow yaa ngi xoole rek fekk am na luy liggéey yow gisuloo ci dara xamuloo ci dara maa hadihi al maalumati taqniyati malgré information technique yi allati bayna aydina moo nekk suñ kanam de ñu war koo xam wa daxoo naa nu fakkir xalila nañ xalaat ñu xool gis nga ad dimaax maazul affaire bu doy waar cerveau ci boppam dafa lan isolé dafa beru ne àndul ak kenn toogul ak kenn nekkul ak kenn dafa beru de loin nee na moom dafa beru ani daw le cerveau est isolé de loin
de illumination et de lumière lépp luy tegtale da nga ne na leer wala lan luy tàkk wala luy leer moom jégewu ko fen da ko beru carrément bokkuñ sax fu ñuy ne amuñ sax affaire sequñu dara moog leeraay wa hasa yaani kon looy ciy dégg ne ana daaxila dimaag gis nga biir cerveau ci boppam muslimun dafa lëndëm wa daw gis nga leer ak lumière laa yaslu ilal mintaxati lati yaqa'u fiha ad-dimaag gis nga région boobu nga xam ne ci la cerveau bi placé luy nuroog leer dafa àgg wal makaanul musamma markaz ru'ya gis nga place bi ñuy wax la dégg nga le centre de la vision nga xam ne fa la gis nekk xaaliku zulma dafa lëndëm këriis haysu laa yaslu dafa mas a àgg daw'un albatta leer luy nuroog lumière dafa mas a àgg wa qad yakunu min aksaril amaakini xolkatan bu fekkee da ngaa bëgg xool place bu lëndëm wax set wala place bu lëndëm nga tëj bunt yi fay lumière yi mu lëndëm lul gën a lëndëm ci àdduna lii moo ko gën a lëndëm wa maa zalika malgré ànd ak loolu lépp fa innaka tara yow da ngay gis min xawlika ci li la wër aalaman benn monde nayiran bu leer musrixan naññi fi hadihi zulmati ci lëndëm gi de gis nga as-suratu lati gis nga photo bi nga xam ne jëmm ji nga xam ne yaa xam jëmm garab la wala nit mu seen wala xar wala oto wala nga seen ab tëli wala ak wëñ loola tatakawwanu fil ayni daqiqatun waadihatun allati soor la tatakawwanu fil ayni day forma wu daqiqatan waadihatan day nekk lu délicat lu clair li darajatin la tastati'u ma'aha ayun min taqniyatil qarnil ishrin àgg na ci niveau leeraay boo xam ne benn technique ci 20e siècle bi mënu ko fa ala sabilil misal par exemple unzur xoolal ila kitaabi allazi taqrahu téere bi nga yor di ko liir xoolal téere bi wilaa yëddi nga xool sa loxo allati bi nga xam taxmiluhu moo yore téere bi suma irfa topp nga yëkkati rasak sa bopp nga teen wanzur nga xool ila man xawlika li ñi nekk ci sa pegg nit ñeeg oto yeeg jëmm yi waaw ma laaj la hal sabaxa an raayta suwaran est-ce que yow mas ngaa gis ay jëmmu ak sara diqatan wa tahdidan exactitude yu leere nii yu mën a définir li nga bëgg a xool nii nga xam ne lee nit la lee xar la lee ak wëñ la feela yam lee ab xob la mi ma taraahu fi ay makan li nga xam ne moom nga gis ci place bu ne bu dul boobu anna aksara saasaati télévision gis nga li ëpp ci écran télévision yi te tawran yi gën a développé laa wax de wal muntajata min qibali azami sharikati fil aalam nga xam ñu ngi leen fabriqué ci association société yi gën a mag ci àdduna bi mais laa yumkinu jàppandiwul lan ci télévision yooyu noonu an tuuti ko ñu jox la sooratan benn jëmmu bi hadihi darajati bu àgg ci niveau bi minal wuduhi ci leeraay ci degré leeraay bi amul gis nga fa sooratu lati jëmm ji nga xam ne taraaxa yaa ngi jàkkaar ak moom bi ay nekk sa ñaari bët boo xoolee sulaasiyatul abaad la nekk li ñuy wax le tridimension xool bii degré sulaasiyatul abaad mu lawanatun mu nekk lan lu coloré am ay couleuram wa waadihatul xaaye très clair mu leer naññi wa munzu mi'ati am gis nga depuis 100 ans ci ginnaaw yu xaawilu mi ngi doon def ay pexe doon jéem alaaful muhandisina ay junni ingénieur an yu xaqiqoo misla hadha al wuduhi jéem nañu pour réaliser cette brillance wala bii luminosité leeraay bi jéem nañ ko ba sonn mais mënuñu ko fa sayyadoo li zalika mu jar leen ñu daal di tabax al adida yu bëri min al masanii ay usine ay atelier ay usine wal mabani ak bâtiment spécial pour loolu wa ujriyat ñu daal di amal al kasirul bari min al abhaas ci ay recherche gëstu ba sonn wa wadihat al xutatu ñu lal ay plan wa tasamim def ay détermination min ajli tahqiqi hadha al hadaf pour lan mën a justifier objectif bi pour rek am lu leer walakin mais maratan ukhra nañ xoolaan nga xool unzur ila saasati talvaz
nee nag écran télévision bi su ma unsur topp nga xool ile kitaab bi nga xoolaat téere bi nga yoroon allazi bayna yadik moo nekk sa loxo sawfa tara farqan kabiran da nga gis différence bu garaw fi diq ci xereñ wala def ak leeraay bil idafati ila zalika rax ca dolli fa inna saasata télévision gis nga écran télévision tuuti da lay jox suratan sunaiyatal abadi bidimension la lay jox doo lay jox tridimension de amuñ capable guñ pour liggéey loolu baynama tara bi nga xam ne da nga gis min xilaali aynik sa diggante ñaari bët ci ngay xool nga gis su waroon ay jëmu amiqatan yoo xam ne benn bu xóot la fatu yu leer naññi zaata abadin sulasiyatan yoo xam ne benn lan dégg nga dimension dégg nga nee na triade bu leer naññi wali sanawatin adid ay at yu bare ngi nii xaawala fexe na alaaful muhandisina ay junni ingénieur ibtikaar talfazin sulasil abadi pour jéem a inventé télévision boo xam ne tridimension la yu daahi bi suwarihi boo xam day nuroo ak i photom jëmm ya muy génnee maatu sawirul aynu jëmm yi nga xam ne moom la bët di génne boo xoolee yim lay jox wa tawassalo bil fi'li waaw mujj nañ sax àgg ila sinaati hadha nawi nee nañ defar nañ télévision bi mel noonu de bu nekk tridimension min anzimati talfas ci benn système télévision walakin waaye laysa bil imkaan musahadatuhu gis nga télé boobu kenn mënu ko seetaan doona wadi nazaratin xaas il faut nga sol ay lunettes spécial door ko mën a seetaan dégg nga de bil idafati rax ca dooli ila kawni surati gis nga jëmm yi mu lay jox nga xam ne sulasiyatul abadi tridimension la mustanaatun artificiel la gis nga wal xalfiyatu aksaru gisawatan gis nga derrière plan bi dégg nga dañ ko enveloppé wa suratul amamiya nee na ci kanam encore ci devant bi asbuhu minal warqatil munaddada day nur ay papier yu ñu tegale photo devant bi ay papier yu ñu tegale la loolu garanti wul di kon liñ doon jéem a toppandoo foofu pour bët ni mu lay wane pour nga gisee ñoom mujjul sotti waaw léegi nag affaire yu mel nii nag ci luy dund lépp luy dund nag am nga li may wax nii moo xam nit la mooy xool wala ñey moo xool wala sànqleñ moo xool wala yoo moo xool wala ab mbóot moo xool wala jinax moo xool nay dund rek na am ruu rek wala ab soccet moo xool wala ab lan teeñ moo xool wala lan ab gunóor moo xool lépp yàlla nii la liggéeye loola technique bi muy gisee nii ni ngay gise nii noonu la yooyu di gisee waaw lii lenn mën naa jékki-jékki rek évoluer soppali ko daal di am kenn bind ko mu jékki-jékki di gise nii nekk ab rab di gise nii nga ne kenn bind ko dafa ñëw par hasard jékki-jékki amo automatiquement est-ce que loolu xel nangu na ko voilà comme que ñoom dañoo bëgg a weddi yàlla waaw ñu ñëg ŋànk fi ŋànk ni yàlla bindul kon léegi la kan moo bindee yow mas ngaa jékki-jékki rek gis rek romb benn garab rek benn karaaf wadde ci kaw daal di wadde nga ne karaaf gi kenn liggéeyu ko xob yee dajaloo woon rek ak naaj wi ko jàpp dégg nga nee na ak mbooye mi ci la jékki-jékki rek soppali ko benn karaaf est-ce que loolu mën a nekk waxatumaa nag mu soppali ko luy dund di lekk am deret ak sidit est-ce que loolu mën na nekk gis nga weddi yàlla ni metti gis nga boo bëggee weddi yàlla gëm yàlla dafa noppale di weddi yàlla ci boppam dafa metti boo bëggee ñu gëm la loo leen da nga ko indi da nga mujj dem ba weddi sa bopp xam ne li ngay wax jaaduwul nga ñëg nag saytaani ci boppam bu ko defee day rof ci yow loo xam ne kenn mënu doo xam foo jëm ak moom li ñuy wax la persévérance mooy dëgër bopp lay rof ci yow bu ko defee da ngay ñëg dëgër bopp doo nangoo deltu ginnaaw te donte nekkoo ci dëgg doo nangoo deltu ginnaaw waaw nga jaay dëgër bopp ne li nga wax moo am li ñu wax ni yàlla moo bind nga ne loolu amul affaire dafa jékki-jékki am coona rek ko defee nga ànd ak sa loola nga gëm ëllëg nga alko képp ko ànd ak yow gëm li nga wax ëllëg day ànd ak yow alko yàlla ñu yàlla saxal ci njub gën a dëgëral suñu imaan saxal ñu ci imaan waa kay wassalaamu aleykum wa rahmatullah